بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëm mboole mi jaamam di jagleel ñaka gëm yërmaande yowmal qiyaama والفجر sunu boroom mi ngi giñ ci fajar وليال عشر sunu boroom mi ngi giñ ci fukki fan yu ubbi tabaski والشفع والوتر sunu boroom mi ngi giñ ci lépp luy peer ak lépp loo xam ne dafa tóol والليل إذا يسر sunu boroom mi ngi giñ ci guddi jamono jami dem هل في ذلك قسم لذي حجر amoo ndax nekk na ci lii ak waat ñeel boroom xel bu mat ألم تر كيف فعل ربك بعاد amoo ndax gisoo sa boroom naka la def ak waa Aad إرم ذات العماد dëkk bay Iram ba amoon kenn yu mag ya التي لم يخلق مثلها في البلاد dëkk boobu nga xam ne kenn musul defar lu mel ne moom ci dëkk yi mboola seen وثمود الذين جابوا الصخر بالواد ak waa Samuud ya nga xam ne ñoo doon yett xeer ya ci biir xur yi di ci dëkk وفرعون ذي الأوتاد ak Firawna ma nga xam ne moom moo yoroon daaj yu mag ya الذين طغوا في البلاد ñooñu nga xam ne dañu beewoon ci biir dëkk yi فأكثروا فيها الفساد ñu baril fa lool la nga xam ne ak yàq la فصب عليهم ربك سوط عذاب mu sotti ci seen kaw sa borom yàlla lii di yaru mbugal إن ربك لبالمرصاد sa borom yàlla day mi ngi nekk di ëkku ay jaamam فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن bu dee doomu aadama nag su dee boroomam yàlla da ko nattu daa di koy teral mu daa di koy xéewalal mu ne man day sama borom teral na ma وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن waaye su ko boroomam nattoo daa di yemele ci moom wërsëgam mu ne man day sama boroom daf ma toroxal كلا بل لا تكرمون اليتيم déedéet loolu amul la am kay mooy yéen du ngeen teral ay jirim ولا تحاضون على طعام المسكين ca du ngeen ñaaxante ci leel ay miskin وتأكلون التراث أكلا لما da ngeen di lekk li nga xamee ni nii moom mooy ak ndono lekk gu matale la ca dagan ak la ca xaram yépp وتحبون المال حبا جما da ngeen di bëgg alalit bëggel gu booloo amul lu dagan ak la daganul lépp كلا إذا دكت الأرض دكا دكا déedéet bis bu ñu mokkalee suuf ñu mokkal ko ak mokkal وجاء ربك والملك صفا صفا sa borom yàlla ñëw fekk malaaka ya ña nga taxaw nekk ay sappey sappe وجيء يومئذ بجهنم boo këragee ñu daldi dem jëli safaras jahannama يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى
bu keroogee day doomu aadama dana fàttaliku waaye fàttaliku lan la koy jëriñ keroog. يقول يا ليتني قدمت لحياتي su ko defee dana ne ay waay aka neexoon ma jiitalal sama dunduga te muy dundug alaxira. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد bu keroogee kenn du mbugal na yàlla di mbugale kenn ku mën a doon. ولا يوثق وثاقه أحد kenn nit du yeewu na nga xam ne moom la borom bi yàlla di yeewee. يا أيتها النفس المطمئنة ey yow borom bakkan bi nga xam ne bakkan bu dal la. ارجعي إلى ربك راضية مرضية na nga dellu ci sa boroom ngay aji gërëm di koo xam ne it ku ñu gërëm nga. فادخلي في عبادي su ko defee nga dem dugg ci samay jaam. وادخلي جنتي gannaaw ba nga dem dugg ci sama aljanna.